maa ngi leen di nuyu bu baax sama gars yi te di leen dalalaat ci PolyglotHouse. PolyglotHouse yéen est-ce que xam nga sax lu muy tekki polyglotte mooy nit koo xam ne dina làkk lu ëpp ñaari làkk xam nga loolu mooy PolyglotHouse moom mooy kër kon kër la goo xam ne képp ku jàppanteeg moom rek incha allah waxuma la ñaar ba ñett ba ñeent di nga dem langue moom mën na laa yomb incha allah waaw moo tax képp koo xam ne njàng mi yaa ngi ciy gis sa bopp yoon la nga fexe ñu xam ko tamit bu ko defee ñu gën a góorgóorlu koo xam ne tamit am na fu mu xaw a méttee ci yow am na fu mu compliqué wala dara tamit fexeel ba ñu yëg ko rek bu ko defee ñun liñ ci man yëpp dinañ ko def xam ndax yéen lañ fi nekkal waaw ba tax na tey tamit ñu ñëwaat ak yéen ci leçon bu bees the weather maanaam jamono wala climat naa wolof jamono la koy wax yaakaar naa comme bu tàngee wala bu seddee wala buy neige wala yooyu noonu yëpp kon tey ci loolu la ñëw waxtaan waaw kon bu ko defee rek ñu dugg ci liggéey bi. sunny mooy naaj sunny naaj léegi nañ dugg xool baat bi maanaam nuñ ko fu mu jógee daal moom fu mu soxi ko bu ko defee ñu gën a mën a am mu gën a leer suñ bopp. sun mooy jant kon tey boo xoolee baatu sunny da ngay gis ne sun moom moo ko si la jógee sunny sun mooy jant kon tey boo génnee comme par exemple ni muy jant bi ne fàng naaj bi tàng loolu mooy sunny maanaam dafa tàng bokkul ak comme ñu bañ ko jaawale ak tàngaay yoo xam ne par exemple tey yaa ngi sa biir ne comme guddi daal par exemple xam nga guddi moom jant bi fenk na mais terewul dafa tàng boobu mooy hot dinañ ci indi ay leeral tamit mais fi mu toll nii lu mu bëgg mu leer seen boobu mooy sunny mooy comme boo génnee jant bi ne fàng ci biti naaj bi tàng boobu mooy sunny waaw sunny kon ñu bàyyi ci xel bañ ko jaawale ak hot bi nga xam ne mooy tàngaay woo xam ne par exemple dëkk bi na ne tekk ngelaw amul même bu jant bi amul sax même bu fekkee jant bi génnul da ngay yëg tàngaay wi boobu dinañ ci indi ay leeral mais bii moom mooy sunny tàngaay woo xam ne jant baa ngi ci biti tàng jër waaw sunny. It's sunny today. Dafa naaj tey maanaam dafa naaj tey moom amul niir amul dara dafa naaj maanaam dafa tàng waaw jant baa ngi ne fàng waaw mu naaj boobu mooy sunny day am na maanaam nit ñi dañ koy faral di sopp parce que bu boobaa si ngay mën a gën a am na lu bëri da nga koy mën a def mën nga génn doxantu xam nga mën ngaa dem géej affaire yu demee noonu xam nga it's sunny day it's sunny today dafa naaj tey waaw. cloudy mooy Niis moom it nañ xool lan moo fan la jóge cloudy ci ban baat la jóge cloud mooy niir cloudy mooy bu bëree niir maanaam bu bëree ay niir ba mu niis ma nga xam ne daw mën a sax gis jant bi dafay niis xam nga mën naa niis te du xiin par exemple waaw mais cloudy mooy niir yu bëri xam nga boo teenee si kaw da ngay gis niir yi loolu mooy cloudy day waaw si cloud la jóge muy niir cloudy mooy niis right kon ñu xool ay phrase boo xam ne dinañ ko ci utiliser. It's cloudy today. It's cloudy dafa tey dafa niis. It's cloudy today tey dafa niis. It's cloudy today comme ni ñu ko waxee woon sànq. It's sunny today. It's cloudy today tey dafa niis maanaam tey dëkk bi dafa niis waaw pas ay xiin wala dara ba jant noonu mais dafa niis rek maanaam niir yi dañoo tiim ba nga xam ne dañoo tiim nit ñi ba nga xam ne yow doo gis sax jant bi du mën a dugg bu baax maanaam dafa niis waaw. It's cloudy today.
rainy ba ngeen gisee rainy binduma ci suuf baat ci wolof parce que damaa xool ba sonn mais gisuma nan laa ko mën a tekkee rainy mooy maanaam bis boo xam ne wala jamono joo xam ne day taw rek taw mën naa wis sewet léegi daal di commencé waat taw maanaam taw boo xam ne daanaka day pause tuuti commencé waat taw waaw rainy day maanaam bis boo xam ne taw rek waaw rainy. waaw moom it boo xoolee niñ ko bind rainy ci rain la jóge rain mooy ab taw rain kon bu rainy mooy bu taw boo xam ne mu ngi taw rek quoi rainy waaw maanaam daal taw bi am na solo même bu fekkee ne taw bi bëriwul sax mais da ngay gis ne da continuer daal day yàgg rainy waaw rainy comme par exemple nawet par exemple rainy season maanaam xam nga nawet taw day bëri mën naa taw tey suba mu taw gannaaw suba moo tax ñu anglais rainy season la koy wax saison des pluies rainy season rain mooy taw kon rainy mooy loo xam ne taw bi dafa bëri xam nga. It's rainy. Day taw rek. Tey day taw rek man nga ne tey it's rainy today. Tey day taw rek maanaam taw bi mooy loolu am na ñu bëri daanaka mënuñoo doxi seen soxla ndax taw bi it's rainy today maanaam taw baa ngi kii même bu nekkul taw comme ni ma ko waxee sànq taw buy sotti bu baax a baax mais terewul mu ngi taw moom xam même bu bëree wala mu néew moom la ñuy wax rainy waaw parce que taw baa ngi fi moo la teree dox say soxla waaw rainy it's rainy. hot maanaam tàng comme ni ma ko waxee sànq tàng bi bokkul ak tàngaay ba nga xam ne maanaam comme sunny bi nga xam ne naaj waaw bu naajee parfois sax mën naa naaj te du tàng waaw mën naa naaj lool naaj wi génn ak yooyu mais day doon naaj wu neex mais bii nag moom tàng la da ngay ñaq ak yooyu yëpp xam mooy hot jant bi dëkk bi day mel ne yàlla daa tëj climatiseur bi ngelaw du bëri lépp danaan teg tàngaay wi kii lool waaw doo mën a nekk si néeg doo mën a def dara da ngay obligé taal climatiseur wala nga taal ventilateur wala dara xam nga hot mooy tàng. It's hot today. It's hot today. It's hot today. Hot. It's hot today. Tey dafa tàng maanaam comme ni ma ko expliqué sànq ak yeneen kii sunny, rainy, cloudy bu la neexee tamit nga ne it's hot today mën naa bañ a sunny mën naa bañ a rainy mën naa bañ a cloudy waaye dëkk benn teg ngelaw amul dara amul tàngaay wi di bëgg a rey nit ñi surtout ñi dul sangu waaw ngay ñàkk affaire yi di gën a kii moom waaw tàng it's hot today waaw comme dëkk yoo xam ne daanaka am na yu si faral comme boo mel ne ay Kaolack ay Touba Tamba genre yooyu noonu quoi tàngaay wi dafay bëri quoi it's hot. It's extremely hot. It's extremely hot. It's extremely hot. It's extremely hot. Tey dafa tàng ba jéggi dayoo. Comme ni ma doon waxee sànq par exemple boo demee dëkk bu mel ne Tamba par exemple tàngaay yoo fa nekk par exemple bokkul ak tàngaay woo xam ne comme tàngaayu Dakar foofu tàngaay moo ëpp doole maanaam dafa tàng lool waaw tàng ba jéggi dayoo mën naa nekk tamit réchauffement climatique beeg yooyu noonu daanaka adduna bi fi mu toll nii fépp fu tàngaay bi commencé rek tàngaay bi day jéggi dayoo lool waaw day tàng ba doy waar bu boobaa mën nga ne it's extremely hot. Extremely maanaam extrêmement fa jéggi dayoo it's extremely hot. Cold mooy sedd cold sedd quoi wala seddaay cold mooy sedd. It's cold.
it's cold dafa sedd. It's cold dafa sedd. Sedd bi tamit mën naa doon si leneen par exemple bu dee café wala dara nga ne it's cold café gi dafa sedd. The coffee is cold café gi dafa sedd. Wala it's cold today tey dafa sedd. Kon seddaay boobu mooy comme li sa yaram di yëg ak yooyu. Mais bu dee leneen la tamit lekk wala naan wala dara tamit bu la neexee mën nga ne cold it's cold. Comme bu la neexee mën nga ne it's hot café gi dafa tàng par exemple the coffee is hot. Bu la neexee tamit foofu mën nga ko utiliser hot. waaye bu nekkee ne si contexte bi ngay waxee pour ne jamono ji moo tàng wala jamono ji moo sedd tamit mën naa nekk waaw. I'm cold. I'm cold. I am cold. I'm cold. I'm cold. Comme ni ngeen ko gisee suuf dama liw xam kon cold bi fii dafay tekki liw waaw liw dama liw it's I'm cold dama liw I'm cold bokkul ak it's cold bi nga xam ne mooy dafa sedd kon seddaay boobu moo waral nga liw ba pare kon boo xoolee moo tax may faral di wax ne baat du am daanaka signification 100% bu dul ne dafa nekk ci contexte il faut mu dugg ci contexte bu ko defee nga mën a xam kat kii wax fan lay waxee xam nga bu ko defee di nga ko mën a tekki ni nga ko bëgg a tekkee parce que baat mën naa nekk tekki lii fii nga wax ko feneen mu tekki leneen kon loolu tamit jar na bàyyi xel bu baax a baax xam nga parce que mën ngaa gis fii dara ma expliquer fi dara nga gis ko feneen ci beneen contexte mu tekki leneen nga ne ah saa yi Moustapha kat waxoon ne lii lay tekki waaye fii moo tax boo liiree ba am idée générale bi li ngay jàng wala li ngay teewlu da lay permettre tamit yow nga mën a comprendre bu baax a baax fi ñuy waxee ak lan lañ fa bëgg a wax kon tey boo gisee am cold bii ma fekk ma expliquer it's cold mooy sedd nga ñëw ne dama sedd wala yooyu xam nga nit moom du ne dama sedd xam mais liw ngay wax xam nga loolu mooy wolof yu jub liw kon sedd bi fii nii cold gii liw lay tekki fii si contexte bi am cold dama liw. waaye bu la neexee tamit mën nga am ay questions yoo xam ne da nga koy utiliser pour laajte nan la climat bi mel. What's the weather like today? What's the weather like today? What's the weather like today? Where the boo koy prononcer da ngay jël sa catu làmmiñ bi dugal ko sa diggante bëñi kaw ak bëñi suuf daal di pousse air bi mu génn mu ànd ak tuuti vibration mooy the. What's the weather dafa amaat weather. What's the weather like today? What's the weather like today? Nu jamono ji mel tey nan la climat bi mel tey. What's the weather like today? Nu jamono ji mel tey kon tamit prononciation bi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax comme bu ko defee comme par exemple groupe bu Telegram bi am na yu explication yu bari yu ma fa joxe ci wàllum prononciation ci wàllum liaison ak intonation yooyu yëpp muy loo xam ne boo ko comprendre nit buy wax wala booy wax di nga tax li ngay wax ni ngay waxal xam ko yow buy nit di wax tamit dina tax yow nga xam li muy wax bu baax a baax kon loolu day am solo ñu bàyyi ci xel tamit. Do you like hot weather? Do you like hot weather? Do you like hot weather? Ndax bëgg nga aw tàngaay ndax xaw ma tàngaay kon moo ko bëgg. Do you like hot weather? xam nga dëkk bi jamono ji mën naa tàng par exemple nga ne wala diw mën nga am xarit bu nekk bitim réew wala yooyu bëgg a ñëw Sénégal nga ne mbaa bëgg nga aw tàngaay parce que jamono ji day tàng quoi bu ko defee bu boobaa mën na laa tontu ndax waaw wala déet. So do you like hot weather? bu la neexee tamit nga ne do you like cold weather? Do you like cold weather? Cold weather. Weather. Do you like cold weather? Ndax bëgg nga ab seddaay wala ndax bëgg nga ab sedd demee noonu ndax bëgg nga ab seddaay ne dëkk yoo xam ne comme par exemple ay Canada wala ay Russie foofu wala New York par exemple nees ba mu fay nees bu day am doole ba nga xam ne bu fekkee sedd moom mënoo ko supporter sa yaram jar na nga laajte ba pare wala buñ la laajtee nga leeral parce que boo fa demee moom mooy loolu waaw. Do you like cold weather? waaw.
ok kon sama gars yi tey loolu la woon waaw ñu waxtaanee ci wàllum weather muy climat wala jamono bu ko defee képp koo xam ne am na dara loo xam ne leerul ci sa bopp rek comme ni ma koy faral di waxee commentaire yaa ngi fii boo yoree sama numéro tamit wala boo nekkee ci groupe telegram bi di leen fàttali tamit groupe telegram bi taxaw na bu fekkee boo ko ci woon dinaa bàyyi link bi ci suufu description vidéo bi comme ça boo fa cliquer dina la yóbbu foofa waaw ndax fa ñu ngi fay def liggéey bu am solo tamit waaw bu ko defee rek kon ñu bañ a guddal loolu la woon ñuy leen di fàttali rek ne baamtu bi moom du ma koy bàyyi moom di leen ko wax dee leen baamtu di déglu di baamtu ca kaw bu ko defee noonu rek nga mën a def ba mu tax sa làmmiñ bu ko defee bu taxee sa làmmiñ rek des sa bopp foo ko soxlaa day ñëw waaw te tamit ngeen di jàpp ci liggéey bi di partager vidéo yi waaw temps yi moom gars yi dañoo bàyyi partager bi xaw ma lu tax dee leen partager waay mooy loolu la dee leen partager di commenter da siy baax de waaw jërë ngeen jëf